What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? So I'm a guy. Yeah, before going faster, allow me to reintroduce myself. I go by the name of MALATHION, and I'm from Senegal, West Africa, the city of town. Sama gars yi ko may Pape Dieye Ibrahima Ndaw sama waajal ju Diouf xaw ma jekkan Diouf xaw ma leen tu vois sama gars yi laa koy may quoi Moustapha Mané Daga du Faram Peltier Modou moom loko yi fii tu vois di ko may gars yi sama gars yi tey li may xam ne je vais parler de Seydi Gassama waa ji ne dañu war a dépénaliser yamba bi tu vois merci waay ok non sama mbaal dafa neex nag yaa dégg waa ji ne dañu dépénaliser yamba bi ak rangou bu ci xajee quoi tu vois donc loolu laay wax quoi yamba bi ak rangou tuuti bon man li may wax Seydi Gassama mooy waa ji Seydi Gassama si boppam boo xoolee dama ne ancien tukkatu yamba yooyu moom si boppam non je te jure ça waa ji nee na yamba bi waruñu ko def crime quoi dañu ko dépénaliser parce que buñ ko dépénaliser affaire yi noonu quoi mais Seydi Gassama xanaa moo tax ne yow ñun koñ yi nekk barke rasulaay kër goo dugg am na dof te dof bi amul ay 40 ans léegi xale yi ñooy dof drame je te jure ça léegi xale yi ñooy dof bu njëkkoon ñun bu nekkee boy ñaari dof ngay gis ci quartier bi ay paa la ñuy doon exemple ñu leen tooñ mais léegi kër goo dugg fekk nga fa benn boy bu dof lu ko dof loo yamba yow loo xam ne libéré wuñu ko muy def élevage bu ñu ko libéré fu mu jëm nit ko xam ne dañu ko tëj muy rey kooku boo ko tëjee fu mu jëm xanaa génocide lay indi ah non li nga def noonu c'est gauche quoi tu vois léegi yamba bi dañ ko war a gën a mën a sax yokk daan yi soo ko toxee ñu tëj la 3 ans soo ko jaayee ñu tëj la 20 ans loolu mooy solution mais libéré ko pour lan ah yow yërëmoo sénégalais quoi barke la yërëmoo sénégalais tu vois donc loolu nga xam ne da nga koy jéem a teg ci suuf quoi amul bopp amul geen yamba mooy loo xam ne tey baaxul ci dëkk boo demee dëkk yu mel ni Jamaïque wala dëkk yu mel ni Gambie la jeunesse elle est oisive lu tax jeunesse oisive parce que yamba tax parce que yamba boo koy tox nga def ne yaa gën ñëpp yamba boo koy tox solo woo jigéen yamba boo koy tox loo am da nga koy dajale ay buuka dem ci curi fas yi ngay dem di tox dem ay géej ci mais da nga yamba day yàq jeunesse su ko yamba def ne ku mu gis moo la gën a muus dañuy tox ba seen bëdi jaune te néeg boo dugg ñu fay jaay digg jë xamal ne tox kon yamba yi ñu fa ne dañu nekk si néeg non je le jure Modou dañuy nekk si néeg sur fa digg jë moo tax ku si am sa doom néegam di xeeñ digg jë lu yàgg boo amee xarit dàq leen day tox yamba tu vois ku am sa doom jàngeetul gisoo ko sax muy iri si gel yi xamal ne day tox yamba parce que yamba mooy loo xam ne tey ji maanaam yow xam la bëgg yow utal 250 sa gars yi utal 250 ngeen ko logo ngeen tox ko man sama gars yi na àndal temps boobu ñoon tox yamba ñëpp a gàtt seen life ñuy dof nañ ci seen ville ñuy dof nañ te premièrement bu ñu dofee seen kii yi duñ ko nangu seen waajur yi duñ ko nangu dañ naan ay kii de maam moom rawaan yi njëkk yi moo ko jàpp amoon na maam waaye seen tur yi ko jàpp suñ koy nangoo fekk c'est trop tard donc yow Seydi Gassama bàyyi nga def yow boo nekkee ancien jamono nga bàyyi nga def seen ville yamba kenn du ko fi daganal kenn du ko fi libéraliser tu vois day dofloo nit les stars américaines sont là ay Lil Wayne nag ay gars yi ñoo la gën a dof ñoom ñëpp c'est des fous ils ont une population très folle tu vois ils ont une population très folle tu vois ñoom ñëpp a dof ay dof lañ suñu dof la Lil Wayne dof la ñoom ay dof lañ malgré leur musique et leur succès parce que they smoke weed all time ñoom dañ koy tux every time moo leen dof loo Jamaïque ngi nii doo liggéey xoolal dëkk bi yamba bi ba rek dëkk bi yamba bi ba seen jeune duñu liggéey Gambie jeune bi duñu liggéey Jamaïque jeune yi duñu liggéey boo demee États-Unis la moo tax tubaab bi bañ yenn noir yi parce que c'est des ils ont oisif dañuy smoke bi tux bon la ñuy def xaar kii moo tubaab bi mënuñu ko ba yenn noir yi parce que duñu ay job kat tu vois yow léegi yow jeunesse boobu nga bëgg Sénégal non bàyyi li ngay def yëpp Sénégal dafa am ay soudeur am ay caleur booy am job naa lay kii nii yow yamba ji léegi lu muy def mar day taali dëkk boo xam ne léegi xale yi rek ay dof gisuloo benn paa bu dof ay boy yu ndaw 19 20 ans dox ay kolobaan gis dof bu def taatu neen seen yaay duñu ko nangu bu ñu commencé dof ñaan ay seen rawaan maam ya leen topp ba fi ñu koy nangoo c'est trop tard donc yow bàyyi li ngay def benn meex mooy rangou non rangou yow rangou moom vraiment déglu naa ko démb mais rangou vraiment amul suñu kersa quoi rangou nee na moom gars yi dañ ko jugé mais liñ ko jugé si maanaam col gi nee na col gi moo leen dérangé waaye du kii bi rangou waxoo dëgg col gi dérangé ñu xam la moo ñu dérangé soirée bi nga organisé seen fil di ko vulgariser bu dee sol yow li ngay sol li Queen Biz sol moo gën a si sexy mais suñu yoon newu ci tu vois mais soirée bi nga jël di ko vulgariser moo ne soirée pétasse la nga vulgariser ko loolu moo ñu metti am na ay góor jigéen def soirée Sénégal mais kenn waxu ci xam nga tax kenn waxu ci parce que yëguñu ko am na ñuy def ay piscine party soirée party yi ngay def nii am na ko def ay mbuur ak yooyu kenn ko mais éducation sa solin ça ne nous intéresse pas soirée bi li nga koy jël di ko vulgariser boo koy defal que tu fais ça en intimité boo koy nëbb nga nëbb ko yàq say moromu caga wala yooyu noonu loolu moo ñu seen ay sol sa sol dëgg ñu mën a wan lu ñu kenn wanul ah internet bi mi ñuy wan li ñu bëgg loolu ñu wan internet bi mi ñu wan lu ko raw mais lépp ko nga koy populariser muy dugg suñu kër yi booy di jàppatale di gis ay réseaux sociaux yi publicité yi loolu moo ñu metti mais éducation la sol mënoo ñoon lu ñu jomal Queen Biz elle s'habille 10 000 fois plus sexy que toi te kenn waxu ci mais ñu jàmm du ay loolu noonu donc dem nga ne da ngay tuub sol sa costume bu nganda boobu noonu ne yaa ngi si diaspora bi da ngay fen demoo diaspora bi fi nga defee prise vidéo bi fa nga daan defee sa vidéo président yi da ngay fen da nga koy dem nga ba si yàgg xamatoo foo jëm coow bi ëpp la doole nga commencé di rasu da nga waroon assumer dof nga bel comme une poubelle di sonal nit ñi
sos colin intéressé wuñu soirée bu ko fi tëggaat gis leen loolu daal nga ay mati 3 pommes ndax Sénégal yi colin mën a danse man colin da nga mën a sol lu ñu kiwul yow comme góor boo jugul kenn boo jugul sax nga xam ne jigéen taxaw boo taxaw toog nii comme góor waaw ni man ngay mel